nañ fexe ba bañ a waajal màggal gi ba fàtte bisu màggal gi ndax waajal màggal kat lu baax la waaye lii ndigal li nag mooy bisu màggal gi kon loolu itam seytaane dafa mën a rax ci mbir loo yëkkati ci lu baax day làng moom boo yexee mu dugal la ci loxo ne mën naa indi gàllankoor bu yàggee ndax nit ñi dañoo xër nag ñaar bu duggee ci mbir rek mën na caa indi dara ndax da ngay gis ñuy dem bay waaj borog di fàtte bisu màggal gi dajale alal ju bari di ko waajale màggal gi te bisu màggal gi ak sa doole jeex wala doo ci may defat lu bari loolu mbirum seytaan mën na ca tàbbi ndax nañ xam ne lii ndigali dëgg nag mooy màggal gi lay la lu baax nag du caageen da ngay seet la gën a jub ci sam xel da nga du ko def waaye lay ndigale ca la mbóot ma nekk loolu itam kon na ci ñëpp gën a bàyyi xel la ca des nag mooy jeexale ko rek ci war mooy dëkk bi Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngaleem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot